asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu leen ziar leen fàttali ni yéen ngi seen canal Galsen Tube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñoo leen koy defal en wolof. vidéo tey bi nag ci loo xam ne la wax nañ ci ay yoon ci ay vidéo paramétrage mais comme question yi dafay ñëw souvent presque du chaque jour dina am kenn wala ñaar ñu ma si laaj question kenn laajoon ma ko dem ma ne ko bàyyil ba suba nag ma def ci vidéo boo xam ni loolu kase la lay nekk point boobu kase laay def vidéo nga xam ni moom mu nekk occasion si man ku ma ko laaj rek vidéo boobu laa wax nga seetaan ko muy lan muy ñi am jafe-jafe dugal miniature ak ñi nga xam ne dañuy gis vidéo yi amee miniature duñ xam nan lañ koy defee ak tamit ñi nga xamante ni miniature dañuy bëgg a xam ndax vidéo bi da nga koy dugal ba pare dugal ko si wala en même temps nga koy télécharger mun nga ko si def wala daal bëgg nañ daal miniature de manière générale bu leer ci seen bopp daal nuñ koy defee ñeneen ñi tamit dañuy am problème dugal vidéo bu ëpp 15 minutes te loolu moom miniature dañoo am relation dafa am loo xam ne soo ko deful muy valider sa compte ak sa numéro téléphone YouTube du la bàyyi nga dugal vidéo yu ëpp 15 minutes du la bàyyi nga dugal miniature et cetera loolu nag point boobu lañ bëgg a ñëw def ci vidéo pour mu leer ci bopp ñi nga xam ne xamuñu ko muy valider sa canal mooy lan ak nan lañ koy defee ak loolu lan la lay permettre ak ñàkk ko def lan la lay xañ vidéo tey bi daal loolu la kon duñ def lu dem directement ci affaire pour mu bañ a gudd parce que comme vidéo spécifique pour benn sujet kese la boo ñëwee boo connecté woo ci YouTube comme d'habitude rek da ngay dem YouTube Studio boo ñëwee cliquer sa logo canal toujours da ngay wàcc YouTube Studio ñu bëri nag des fois bu ñuy dégg paramétrage dañuy def erreur bu ñu cliquer seen logo wàcc ci paramétrage fii te fii boo fi demee nekkul fi ngay paramétrer canal bi fi information la fi YouTube defal yooyu pour yeneen la mais nekkul li ngay paramétrer canal bi pour option yi nekk ci biir fii ngay ñëw YouTube Studio boo ñëwee YouTube Studio nga cliquer ko boo cliquer bu ubbeekoo à gauche boo xoolee fii gis nga paramétrage fii la bii ngay cliquer voilà boo ko cliquer fi ngay paramétrer dina ubbeeku léegi bu ubbeekoo par défaut nii lay ñëwee mais nag comme yeneen fonction yi taxuñoo jug tey paramétrage bi puis pour valider sa numéro téléphone ak mën a def miniature kase moo ñu yitteel ci loolu directement la ñuy dem boo ñëwee paramétrage bu ubbeekoo fii ngay ñëw fi ñu bind chaîne nga cliquer ko nga cliquer fi ñu bind chaîne boo cliquer fi ñu bind chaîne nga ñëw xool fi ñu bind accès aux fonctionnalités supplémentaires la dañoo dagg bind bi mais accès aux fonctionnalités nga cliquer ko mooy fii moo mujjee soo defoon nii flèche bi nga nga ñëw accès aux fonctionnalités nga cliquer ko boo cliquer mu ubbeeku gis nga lu mu la defal par défaut defal na la fonctionnalité par défaut activé nañ ko xam nga YouTube activé na ko mi ngi nii defal na la détails yi maanaam mise en ligne de vidéo mën nga dugal vidéo création de playlist mën nga def playlist ajout de collaborateurs à des playlists mën nga ajouter ji nga ay nit ci playlist yi ajout de nouvelle vidéo playlist mën nga ko def mu ne fait l'objet d'un avertissement pour atteinte au non respect de la communauté yooyu par défaut la boo ubbee canal day ñëw léegi lan moo la soxal bii ci suuf moo ñu soxal waaw validation téléphone bi ak nga mën a dugal miniature fii nga koy defee mooy fan mooy fonctionnalité nécessitant la validation du numéro de téléphone mooy mbir yi nga xamante ni boo ubbee canal te validé woo ko ak sa numéro téléphone doo ko mën a am yooyu yan la da ngay ñëw ci flèche bi nga cliquer boo cliquer flèche bi gis nga dina la ko ubbil bu la ubbilee lu mu lay defal mu defal la ces fonctionnalités sont disponibles si votre chaîne ne fait l'objet d'aucun avertissement actif pour non-respect du règlement de la communauté et que nous avons validé votre numéro de téléphone gis nga maanaam boo jalgadiwul benn yoon ci li nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci YouTube def loo xam daal ànduñu ci wala naqari na leen wala loo xam daal day choqué ñëpp nga am problème règlement de la communauté su fekkee amoo problème boobu te sa numéro bi nga validé ko yii nii moom fonctionnalité yëpp dina disponible su fekkee defoo loolu nag sa numéro téléphone validé woo ko booy canal bees doom problème communauté amoo problème mu droit d'auteur parce que canal bees tàq la dugalu ko dara mais am nga problème dugal vidéo yu ëpp 15 minutes ak miniature lu tax parce que validé goo fii valider le numéro de téléphone bi cliquer ko valider sa numéro pour ñu xam ki ubbi canal bi kan la moo tax mun la fii ak defoo lii nag maanaam vidéo yëpp 15 minutes mënoo ko dugal waaw vidéo yëpp 15 minutes mënoo ko dugal fii ak validé woo mënoo dugal miniature personnalisée maanaam miniature yi nekk sa vidéo YouTube mooy lay defal ñett ci sa biir vidéo rek nga tànn benn wala YouTube tànnal la mais nga defar sa image bopp def ko ci doo ko mën fii ak validé woo numéro téléphone bi tamit
streaming en direct doo ko mun def munoo def direct ci YouTube te validé woo sa numéro téléphone même boo demoon ba am 10 000 abonnés fii ak validé woo sa numéro amoo possibilité faire appel ci ay content ci ay revendication ID maanaam bul nit boo dugaloon sa vidéo boo xam ne yow yaa 100% yaa ko moom nit def ko appel wala ni moo ko moom ne YouTube maa ko moom signalé ko YouTube wala sa vidéo bi am na keneen ku ne moo ko moom yow munoo def revendication envoyé YouTube message ne ko non damay contester parce que non munoo ko loolu dañ koy bloquer si yow kon ngeen gis ne day am na solo léegi nan lañ koy defee da ngay ñëw fi nga cliquer valider le numéro de téléphone ngay cliquer boo ko cliquer mu ubbeeku ci beneen page bu ubbeekoo par défaut day sélectionner dëkk bi nga nekk mais en cas su dee dafa ubbeeku nag parce que affaire informatique la ak internet mu sélectionner beneen dëkk bu dul Sénégal te nga nekk Sénégal da ngay parce que dëkk bi nga def numéro téléphone bu nekk foofu ngay obligé dugal moo tax nga sélectionner Sénégal da ngay cliquer fii nga choisir nga wër ba gis Sénégal sélectionné ko mais li ci par défaut Sénégal lay def parce que day détecter sa adresse IP lan mooy si topp mu ne la sa numéro téléphone bi kat avant nga koy dugal wax ñu nan nga bëgg ñu jotee la message ba code bi ñu la bëgg a envoyé da ngaa bëgg ordinateur bi woo la jox la ko muy appel automatique bi benn baatu synthèse ordinateur la rek moo lay woo wax la nuyu la ba pare ne la sa code secret numéro par exemple 1 2 3 4 5 la jàppal bu baax 1 2 3 4 5 jeex na daal di coupé wala nga choisir message man dama lay conseiller nga choisir message parce que man message laay def toujours parce que lu tax parce que message bi daf la koy envoyé mu nekk message texte bu la ko envoyé jeex na boo toogoon fii ba 1 heure temps dugaloo ko tamit yaa ngi mi sa téléphone du dem mais bii mu la wax soo ko jàppal wala am chiffre bu la ci rëcc soo ko dugalee du dem il faut nga obligé defaat ko mais bi message bi moom mën nga jël sa temps nank tàppee ko parce que message la moo tax moo gën a pratique léegi nga ñëw fii nga coché message soo coché message bi ba pare lu mu lay indil fi nga war a dugal sa numéro téléphone mun la dugalal sa numéro téléphone nga dugal fii sa numéro téléphone par exemple bu doon man ma def 77 831 91 39 su ma paree lan laay def valider su ma demee valider nag man pour man nii mën na am mu dem mën na am du dem lu tax parce que man dafa bëri canal yu ma ubbi sama numéro bi dama ko def ci canal yu bëree bëri léegi-léegi boo ubbee numéro def ko ci ëpp lu ëpp ñett wala ñeenti canal bu ko ëppee rek YouTube day commencé ne la sa numéro bi li nga ko utiliser dafa bëri utiliser beneen numéro voilà moo tax su ma ko valider jàllul nga xam ni loolu la parce que dama ko def ci canal yoo xam ne presque mën na ay 6 canal yu bokkul léegi nag bu dee sa canal bu bees la wala yow ko yoroo canal yu bëri wala benn nga yor wala ñaar du am benn problème da ngay dugal sa numéro téléphone après nga ñëw fi nga def envoyer boo defee envoyer automatiquement gis nga heureusement jàll na bàyyi na mu jàll gis nga mu defal la envoyé nañ la code bi sa numéro téléphone voilà heureusement léegi xool naa téléphone bi code bi ma envoyé lan la moo ngi nekk 38 71 95 nga def envoyé soo defee envoyé gis nga message bii la war a bindal su la ko bindul nag normal da lay bindal votre compte YouTube a bien été validé ñu lu sa compte YouTube bi léegi validé nga ko loolu lu mu lay jural léegi gis nga boo ñëwaatee fii nga xamante ni fa nga nekkoon gis nga détecté na ko gis nga affaire bi dem na automatique yaa gis mu dem lu mu la bindal fii mu bindal la valider le numéro de téléphone jeex na mu ngi dafa na fonctionnalité par défaut activé voilà léegi ça y est YouTube permettre na canal bi léegi ma dugal vidéo yi mat 15 minutes permettre na ma dugal léegi miniature bi léegi moo des miniature bi ñu woon la nan nga koy dugalee léegi ñu tëj fii bu ñu tëjee fii léegi ñu dem vidéo bu ñu demee vidéo gis nga canal bi amagul benn vidéo ma téléchargé si benn vidéo wan la importer vidéo vidéo bu gàtt laa bëgg a xool rek comme ça nga xam ni dugg bi day gaaw 800 bi ñoota 21 waaw bi gàtt na vidéo bi moom moo ko sax waaye pour tester bi rek après dama koy supprimer pour wan la rek la voilà léegi xam nga dugal naa vidéo bi mi ngi nii boo xoolee ci su baar baa ngi nii di chargé ñaata moo duggagum 3% moo duggagum léegi comme validé naa sama canal daf may léegi mën naa dugal miniature mën naa cliquer fii te vidéo bi duggagul de vidéo bi duggagul
mën naa cliquer fii ma choisir par exemple dugal sama miniature gis nga dugal naa sama miniature léegi te vidéo bi nekkagul en ligne miniature bi moo ngi toog di xaar xool su ma demoon xooli vidéo bi en ligne nga xool gis nga lu ma defal gis nga vidéo bi existé gul waaw parce que duggagul ci internet bi voilà gis nga lien bi amagul vidéo parce que vidéo bi te duggagul te gis nga am na possibilité ma dugal sama miniature enregistré naa ko voilà léegi ñi nga day xaar vidéo bi fees jeex na bu feesee vidéo bi moo ngi en ligne voilà jeex na gis nga miniature bi dugg na te vidéo bi gis nga duggagul lii nag soo validé wul sa numéro téléphone lii doo ko mën a am miniature doo ko mën dugal même vidéo bu demee ba dugg tamit doo mën dugal miniature léegi damay pause vidéo wan la vidéo bu duggee ba pare te fekk vidéo comme yow sa canal boo xam ne validé goo ko woon nga validé ko ba pare ay vidéo mi ngi ci biir nga bëgg a dem def ci ay miniature comme ça ma wan la après tam ma wan la nan nga ko siy defee léegi ma pause vidéo bi pour mu bañ a gudd bu vidéo bi duggee ba jeex ma ñëw wan la loolu waaw léegi téléchargé naa ko ba bari ba téléchargé baneen bu amul miniature pour wan leen différence booy modifier su fekkee vidéo boo yoroon ci YouTube bi la pare mais miniature bi daal am lu la si neexul nga bëgg koo changer c'est très simple da ngay ñëw fii modifier boo defee modifier léegi fii ngay ñëw ci miniature bi nga dugaloon nga cliquer ko 3 points yi nekk si ngay cliquer boo cliquer mu defal la modifier su defee modifier nga dem nga choisir beneen miniature bi nga si bëgg a dugal par exemple bu doon dama ci bëgg a dugal miniature bi wala miniature bi ma dugal ko nga dugal beneen miniature gis nga ni nga ko bëggee après nga def enregistrer gis nga miniature bi ñëw na jeex na voilà léegi bu doon nag vidéo boo xam ne amul miniature nga bëgg si def miniature te nga télécharge ko mi ngi ci internet ba pare léegi da nga ci bëgg a yokk miniature voilà mi ngi mel daal sa canal tey amuloon ay miniature léegi da nga bëgg sa vidéo yëpp da nga ci bëgg a def miniature vidéo bu nekk boo ñëwee da ngay dem modifier rek ci crayon bi boo ñëwee modifier ji nga par défaut xam nga YouTube da lay defal ñett yu nekk ci vidéo yi pour nga mën ci tànn benn bi nga bëgg ci vidéo bi lay nekk léegi comme noonu rek mi ngi si def nga ko ba pare fii ngay ñëw nga def choisir miniature nga cliquer benn miniature bi nga bëgg a dugal gis nga dugal ko après nga def enregistrer jeex na miniature bi dugg na soo ko bëggee changer nga teg ci 3 points yi génn nga cliquer option nga cliquer fii dem indi beneen su dee photo bi nag da nga kaa soxla amatoo ko sa machine wala sa téléphone te nga soxla ko télécharger ngay def mu ubbeeku ci beneen fenêtre gis nga def clic droit enregistrer ko ci sa ordinateur wala sa téléphone voilà noonu la yomb na nii la lañ koy defee voilà li moo nekkoon vidéo tay bi ci miniature nan lañ koy defee ak la mooy tax nga mun possibilité def ko mooy da ngay valider sa canal kon vidéo tay bi xam naa titre bi dama koy def validation numéro téléphone pour miniature ak vidéo plus de 15 minutes voilà noonu lay nekk kon vidéo bi loolu la woon pour ñi nga xam nag moom yàgg nañ suivre canal bi yëpp ñi ngi def normal ñoom moom vidéo bi taxuñu ko jóg mais ñi nga xam dañoo bes ci canal peut-être des fois te xam nga ñu bëri am na ñoo xam ne sax validation bi du leen impacté bu baax duñ dugal miniature te dañuy dugal ay vidéo yu gàtt loolu nag mën nga nekk ci YouTube lu yàgg di ko def doo xam ni affaire bi am na solo mais bis boobu dugalee vidéo ëpp 15 minutes nag la lay bloqué wala nga bëgg jour boo décidé pour def miniature na mu bloqué la mais mun nga ubbi bañ a valider fii ak yaa ngi dugal ay vidéo soxla miniature da ngay jël rek benn ci miniature par défaut yu mu dugg te yaa ngi def vidéo yoo xam ne ay 3 4 5 minutes yooyu xam nga yooyu moom jëmoo 15 minutes mun nga koy def ay ati at amul benn problème waaye boo demee nag ba soxla ba war a def nag yi nga xam ne nag validation da koy soxla fa la lay bloqué indi lay jafe-jafe kon koo xam ne defagoo ko sa canal validé goo ko woon na nga dem dugg paramètre nga cliquer nga dem topp procédure bi ñu wane sànq nga validé ko parce que loolu mooy tax canal bi mën a féex li nga ci bëgg a def yëpp nga mën ko manipuler doo am benn restriction kon vidéo tay bi fii lañ koy yemale leen sant di leen gërëm di leen wax ni incha allah suba dinaa def benn vidéo boo xam ne ci AdSense bi lay nekk maam ñi nga xam ne dañoo yor téléphone bëgg di connecté wu ci seen AdSense des fois ñu bëri dañu may envoyé message dañuy am jafe-jafe pour monétiser nañ mais AdSense bi daal nan lañ ciy duggee dañ ciy am jafe-jafe boo defee naa leen woon ak sa téléphone AdSense bi nan ngay demee ci Google dugg AdSense boo ci duggee après nan nga koy manipuler ba lépp loo ci mën a def ci ordinateur nga mën ko def ci biir téléphone bi incha allah rabbi vidéo suba bi loolu lay nekk AdSense nan nga koy manipuler si sa téléphone ba li si nekk yëpp nga koy mën a xam loo ci bëgg a def mën ko def tam ci téléphone bi incha allah rabbi kon ñu ngi leen di jox daje bu suba ak jàmm di leen sant di gërëm ci seetaan bi jërëjëf. G bi soo ko cliqué di nga abonné ci canal bi boo ko cliqué abonné ci canal ba pare vidéo bii soo ko cliqué
di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni di lañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube kon jërëjëf.